qui ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Des avocats qui en avaient dû verser, on avait dû verser. waaw bala may dugg ci boobu leeral rek ne am na lu ñu fi laaj te boobu am na boo xam moom duñ ci tontu ndax bu Benno Bokk Yaakaar wootee conférence de presse def déclaration li ko yitteel mooy li muy wax ak liñ ko ciy laaj paalu beneen parti waxe feneen ak lañ ko cay laaj loolu mooy première chose. xam ngeen ne président de la république dafa woote. nee naa leen 2016 le 28 mai la njëkkoon woote te pour wax la ni woote bi man personnellement dund naa ko tax am lu am solo ndax booba ànduma ak moom li muy nekk sama xarit mais dama wuy ji ngir lan ngir bu ma demee kenn du ma tee wax li ma bëgg a wax te ba ma demee damaa wax li ma bëgg a wax loolaa waral sama am di jàmm ak sama rakk yi ma xam te ñu féete feneen te ni duñ dem maa ngi leen di wax ne ñàkk a dem ci dialogue erreur la. kii bokk parti socialiste ki nga xam ne dafa nekkoon njiitam muy président Ousmane Tanor Dieng yàlla na suñu borom yokk yërmande ci moom dañoo nekkandoo woon Benno Bokk Yaakaar moom moo ñu doon ñaax ci wuyu dialogue man ma jiite groupe bi wax bu ñu wuyu jamono président Abdoulaye Wade mais wax naa leen ni dañu gis ne que ñun ci erreur lañ nekkoon ci faute la ñu nekkoon puisque ñi ñu doon woo bu ñu ca demoon ca jamono yooyu xëy na du ñàkk doon na bëri woon lu ñu mënoon a lijjanti gis ngeen ni keroog bi président wootee li ëpp nag ci kuréel yi ne ci askan wi ñëw nañ kon dafay jaadu ñu wax ne keroog ouverture la woon du keroog moo doon dialogue bi keroog lancement rek la woon waaye dialogue bi ci fan yi ñu jëm ci lay amee ci ay commission yoo xam ne benn bu ci nekk lañ ca war a waxtaane nga xam ne du ñàkk sax nit ku mbir mi leerul woon ci boppam mu seetaan lancement bi gis ne ndeketek yow fii war nañ fee mën a waxtaane lu ne mu seetaat xelam war a mën a ñëw ca daje ya ak ca waxtaan ya lu mu am ci xalaat mu joxe ko foofu ndax tey jii am na ku tudd UNACOIS miy woote waxtaan mais UNACOIS ñëwoon nañ ci waxtaan bi kon ñoom loolu ñuy woote ay initiative la xëy na du ñàkk ñoom li ñu bëgg a def mooy jóg dox ay jéego seeti ñenn ñoo xam ne teewuñu woon ñu dem wax ak ñoom ci luy war a mën a tax ñu ñëw teew ca jataay yooyu parce que woote dialogue national néewuñu kenn kay adhéré Benno Bokk Yaakaar wala demal adhéré APR wala demal adhéré ci benn parti bu nekk Benno Bokk Yaakaar la ñuy woote dialogue national mooy ndegam réew mii ñun ñoo ko seq askan wi yépp war a bokk jëmu bu ñu bañee suñu raaya di lemu dañuy nangu bu ñu tollee ci jafe-jafe ñu nangoo toog waxtaane loola ñépp xam nañ ni ku nekk ci réew mi am nga fi koo xam ne mooy kalam waaye bul nangu ki nekkoon sa kal dëgg doon sa lakkal loola nag pour mu bañ a am dafay fekk kenn ku ci nekk nangoo dépassé wu ñu xam ne Sénégal lu ñu bokk la Sénégal lu ñu bokk la de bi ñuy dem di dem Touba bii passé ñu dem ci résidence Cheikhoul Khadim bu Daaru Marnaan délégation yi jóge woon bitim réew mu am ci ñu jóge Mali ñaari imam benn imam bi def nañu bu ñu daan dégg yeneen réew yi ñu naan tàkk na ñun loolu ay léeb la woon ci ñun dañu daan jàpp ne loolu du fi mas a agsi mais nee na bi mu duggee biir Mali ba tey maanaam ak milliards yu ñu mënoon ci jox ñu andil ñu jàmm moo ñu ko gën a kon nañu dem ci waxtaan yi kenn ku ci nekk indi fa ay xalaat ay proposition kilifa yi am nañ ci wàll waa UNACOIS am nañ ci wàll yeneen bonne volonté am nañ ci wàll kenn ku ci nekk waxtaan ak ñi nga xam ne mën ngaa déggoo ak ñoom ngir ne leen nañu toog ci benn table pour exception sénégalaise boobu yàgg am ñu mën koo préserver du tee kenn ku ci nekk suñu jógee suba buñ demee élection yooyu kenn mënut a falu te du askan wi moo la fal loolu mooy dëgg yenn yi nga xam ne yu ñu war a mën a teg ci suuf la ñu tegandi ko ci suuf te xam ne
ala kulli àll yàlla mooy décider te li yàlla décider mooy am loolu daal laa mënoon a tontu li ci ma question njëkk a bëgg a leeral mooy bu ñu ñëwee fi di wax ak mbokk Sénégal yi xam ngeen ne taabal ji ak ñi ànd ñëpp toog fi waxtaan jox li kàddu pour ñu wax boo ci joxee rek ay lim la ko dalee ca ministre Abdoulaye Seydou Sow ñëw ba ca suñuy mag yi fi toog ñëpp ñoom Pape Sagna Mbaye ak ñi ci ginnaaw ñëpp daje fi ba ci ministre éducation koo ci xool jaar-jaaram dafa nekk ci parti màgg ci def ci xale yi kuréelu étudiants yi am jaar-jaar grève xeex ba xam la mooy bëgg sa réew la mooy aar sa réew la mooy sàmm sa réew la mooy sàmm Sénégal Olof Njaay dane ñor tab bi bokkul ak ñu gësam wadd ñu gësam nag ñu wadd foog ne mën nañoo foqan ci xarab xakar kaste ak jaay doole ak jaasi ak kuppaate coole am ci réew mi loolu la mais du ñu nangu li fi dajee yëpp parti Benno Bokk Yaakaar yi dajee yëpp ki leen jiite am jaar-jaar boo xam ne ci histoire du Sénégal kenn amul ko muy président Macky Sall ñuy jël boobu mbooloo ñooyu kilifa di leen wujjee ak tollale ak ñooñu ngeen tudd fii léegi ñuy ut wujju li ñuy ut naan buñ ñu tuddee tudd leen la tax ña àndaloon romb leen te lañ nekkoon oy si fi ñuy waxtaane Sénégal jàmm ak salaam ak koom-koom olo ngay dane bu timis jotee gétt gi yëpp jofi jëlu yoon ñaar wala ñetti nag ya jàdd jëlu cël ñoom ñoo réer ñu wàccu yoon ñoo xamul yoon ñoom ñoo jël cël seen biir waaye wax ji alikala ji mooy Sénégal dafa am ñaari bi wax lu ñu ko foyee ñoom mooy sunu kalante gi am diggante joola ak séeréer alpulaar ak séeréer diggante diw ak diw ak diggante sàmm sunu tarixa yi ci nitu yàlla yu baax yi ak sunu jàmmoo diggante waa jàngu bi ak jullit yi boo gisee ñoo xam ne dañuy politique bëgg a naxasaayu loolu ngir indi fitna def lu leen neex lu mësul am ci histoire Touba bépp murit sadix sa xol métti na am nga naqar am nga loo neexul mosuñu wax xam dem Touba di fa ne manifestation di fa toj di fa kaste di fa def loo xam ne di xale bi kontaanu ci ba ñëw di artu ñett ñu ko def am nañ tur ñoom parce que parewuñ ci loolu matukaay yi jël ko ñu song Daaru Musti encore deuxième capitale mu di yoonu mu di dis loolu muy lan mooy song siggili murit ñëw song këru diine yëpp bàyyiwuñ Njaasaan bàyyiwuñ Yoff bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ Tiwaawan ci ñoom lañ déggee responsable wu ne dañuy wax tur askan jël xaatim xas bépp xalif général mosuñ koo dégg mosuñ ko am Sénégal waaye nit ñi am mat ak xàmmee xam ne ñoom ñoo réer ñu ne du fitna yi kon li am ndax toj-toj yi deret ji tuuru ñi sëngéem ñi nga xam ne ñu ngi am ay dëj te moo ko waral ndax ay bandi la wala ndax waa Pastef la tontu bi lu simple la ñoom ñoo njëkk a taxaw Sénégal oote gas sa gat ku sa baay ku sa yaay ku dee sa yaay juraat ndaw ñàkkee teggin jigéen ndaw ñàkkee teggin njuréel ndaw bañ a xam ëmb juróom-ñeenti weer su ñëw jur wasit ak ni méttee ñi nga xam ne ñoo njëkk a taxaw oote fitna nañ taal fokkat ñi ñu njëkk a taxaw na nañ songi palais la république ñu njëkk a taxaw ne fu ñuy jàmmoo duñ fa uyu ji duñu fa dem ñu njëkk a taxaw ànd ak ay nit amandoo dara ñooñu gëm seen bopp wax seen bëgg-bëgg ñu dem songi leen ñu wal leen seen bopp indi fa fitna tas leen saaga leen bañ tàggoog ñoom mais ñu sekk ñooñu la ñu indi fitna ñooñu la waaye ba ñu mënta indi sénégalais yi ci fitna bi ñu bëgg am ko bien entendu porox ndollu am na ñu tàmbali daw wokket mais ñoo xam ne aussi ay bandi lañu rax ci kon ñoom ñoo santaane ñoo joxoñ ñoo sumb dawaat ndaxte li tax ñu daw yoon yi li am la yéen da ngeen ne ndax seen gasata lañ toll si ba dajale ay mbooloo xale yi Sénégal yi xàmmee ràññee étudiants yi am xàmmee ak ràññee ñoom fulla ak fayda taxaw ne duñ nangooti may benn sénégalais benn samba booy dugg seen koñ seen jàkka seen juma taal seen corbillard taal seen julleekaay këru yàlla
moo tax tey dans tous les quartiers du Sénégal xale yi organisé wu def ay comité de quartier de comité de défense def ko yenn xale jóg ñëw taxaw fii ci permanence benn bokk yaakaar bu APR ne duñ nangu kenn ku la seen permanence duñ nangu kenn ku la seen responsable yenn xale yi taxaw ne duñ nangooti kenn kuy ñëw di cokkas di xas président Macky Sall bi nga xamee ni dafa ñëw indi loo xam ne amuloon Sénégal ay terre ay BRT muy tabax ñoom ñuy jéem a toj di jéem a taal voilà le vrai débat. kon ñi ñu jàppuñu fii militant wu Pastef bandi la ñu jàpp ñu wàcc yoon la ñu jàpp ay taalkat la ñu jàpp ay saaykat la ñu jàpp ay yàqkat la ñu jàpp ay reykatu nit la ñu jàpp tunkatu deretu Sénégal la ñu jàpp. et ce débat là dañu bëgg ñu xam leen président Macky Sall nee na keroog ci dialogue bi mën na muñ ñu xas ko moom mën na wañ ñu wax ko lu dul yoon mu muñ ko uuf ñëpp mais du muñ mukk la dina kuy jéem a naxasaayal kaaraange Sénégal woyu Sénégal daraja Sénégal koom-koomu Sénégal. et sur ce plan là ñu ngi leen di invité ñun Benno Bokk Yaakaar ku ci ne fa nga dëkk loo dégg loo gis luy ñu doog luy yàq Sénégal luy indi fitna fu ñuy plan yi di fexe na nga nekk yow doomu Sénégal boo xam ne di nga joxe xibaar ba wane def loo xam ne dina gàllankoor loola. li des nag parti bi fi may jeexalee mooy ma nettalee leen ne man bi may déposé sama statut parti suma mag Abdoulaye Daouda Diallo mooy comité de l'intérieur damaa bind lettre mun naa woon presse bi lettre bi naa ko génne jox leen ko nee na man ba la ñuy nangu sa statut parti na sa parti dajewaat ngeen bind lu leer naññ ne ci statut yi lépp luy féewaloo ak jàmm démocratie république sàmm ko du ngeen ko jëli woon woowu luy fitne du ngeen ci jaar. parce que bi ñu bindee kayit yi dañu xaw a fàtte phrase boobu mais coowuñ dañoo oote waa ndaje bind ñambaas ci loolu yónnee ko mu jox ñu récépissé konte nag loi parti politique yi dafa santaane lépp luy jege luy indi naxa luy indi fitna ci réew wàcc woonu démocratie bëgg a foqal ni nguur loi yi yor parti da koo tere kon nag boo jëlee yoon woowu nag loo ci góobee na nga ko gar wax ji loolu la. kon ndawu Sénégal na ngeen jóg aar seen réew na ngeen jóg aar seen république na ngeen jóg yàq kaddu yàqkat yooyu ndaxte sos kaste fenn wax lu amul dëgg wax loo xam ne tegoo ko fenn loolu ngan la ci parti politique Sénégal yi xamuñ ko ñoo ko fi indi kon lu leen dal nañ xam ne ñoo ko jëmbat nañ ko góob gar ko te assumé ko bàyyi jàmbar jeeg jooytu beeg ñaxtu bi